ndox amul Fuuta. ndax am na dëkk bu tudd Alana. dama koy waxaat. waaw. chef kii nga xam ne mooy chef de quartier wu dëkk bi. dafa dee. amuñu ndox buñ ko sange. chef de quartier. ci dëkk boobu ñun naan Jom Wuro mooy chef de quartier. waaw Alana dafa mu génn àdduna ñoom problème ndox buñ ko sangee néew bi. foofu ci Fuuta. laaj ma nu ñu def. meeru dëkk bi. moo taal otoom dem jënd ñaari butéelu kireen yu 10 litres pour ñu sangee ko. déedéet kay. kon bu ñu nee Fuuta va bien Fuuta va peut-être bien nañ wax Fuuta ko tampi ko. tamit pose premier pierre Ourossogui bi hôpital bi waaw ñuy fàttali tamit nit ñi bu ñu jàpp ne ñun ay noonu président dafa fekk ni dafa am lu waroon Fuuta ñu gisuñu ko ñu wax sunu borom nag dimbali ñu ba la ñu jot a wax président mu ngi koy def kon boog loolu dañ ci sant yàlla sante ko it. mu safaanoo lool ak attaque yu violent yooyu nga xam ne dañ ko doon yëkkati di ko doon yàq njiiti réew mi tey jii kat kii jiite mouvement bii di Fuuta Tampi mel na ni tension wàññeeku na bu baax a baax. la nga doon xeex ñu ngi la koy defal defe naa ne bu fekkee xeex rek la tax a jóg